président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na discours am ba pare te am na ay points yu bëri yoo xamante ne ñu bëri comprendre ñu ko. bépp sénégalais bu mu mënti doon foo mënti bokk ak foo mënti nekk am nga responsabilité wu sàmm Sénégal ci ni mu waree pour que bis bu nga xamante ne dañ koy joxe suñuy njaboot ëllëg dafay sedd si ñoom. loolu nag li ñu koy may mooy ñu bëggante suñu biir ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñu booloo doon benn askan ànd am benn jëmukaay boole kook am benn gëm-gëm dina taxaw ci lépp li nga xamante ne dafay tax ndaw Sénégal yi mën jàng mën def ay formation mën liggéey ndax xam na ni xale yi dañoo bëgg tekki teral seen bopp teral seeni waajur teral seeni njaboot te loolu dina si àndal secteur privé yoo xamante ne état daf leen di jàppale ndax ñoom ñoo yor koom-koom yi réew mi moom xam na ni sénégalais yi ay jàmbaar lañu mais dañ ko booleek sonn dina fexe waxtaan ak secteur économique bi maanaam commerçant yi ak ñëpp ñi nga xamante ne seen loxo moo ngi si pour sénégalais yi mën a dund bu neex te yomb dinañu teg commission électorale nationale bu moom boppam boo xamante ne dafay tax élection yi jafe-jafe yi nga xamante ne jotoon nañ ko ci gis dootuñu ko ci gisati ñi nga xamante ne seen carte d'identité dañu si bind non vote dinañ ko dindi ndax jàpp nañu képp kuy sénégalais am nga droit voter ñi nga xamante ne ñoom dañoo luubal xaalisu réew mi maanaam dañoo sàcc xaalisu sénégalais yi dinañu waxtaan ak ñoom ba ñu feeñal seen bopp te bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara te bu ñu delloowee alal bi ba pare dinañu leen récompenser pour encourager leen. boo dégloo discours bi di nga xam que ni dinañu xeex li nga xamante ne moom mooy corruption ak blanchiment d'argent dinañu taxawu sàmmkat yi nappkat yi baykat yi jàppale leen financièrement fexe ñoom ba ñu jot ci xaalis financement yi nga xam ni Sénégal ñëpp ciy mën gis seen bopp lépp loo xamante ne dafay tax Sénégal mën a développer mën jëmal boppam kanam te nga xamante ne mën nañ ko defal suñu bopp dootuñu ci xaar ndimbalu kenn. wàllum justice bi nag dinañu fexe ba mu jaar yoon ba nga xamante ne justice bi nu mu doon doxee jamono yu njëkk ya dootu ko doxee li jëm ci wàllum ressources naturelles yi nag loolu ñoom intérêt wu sénégalais yi rek lañ ciy xool.